kooru Baay Seex juróomi xëdd ci tey am nañ juróomi ndogu bis yaa ngi temp di dem koor gaa ngi daagu di wëy juróomi xëdd ci tey am nañ juróomi ndogu bis yaa ngi temp di dem koor gaa ngi daagu di wëy Baay Seex na tey maa ngi xëy pencum Sëriñ Suhaybu ziyaare sàkku fa ñaan bur yàlla dolli ma may jàmbaar ja jeexal dundam ci jàngale ak a yar bisam ba del si na tey borom bi yàlla na ko fay taalam ba mooy li jafal sun taali jàngu yi yépp moo wuññi lëndëmu réer tàllamp njub du fay sharia jooy na ko daaw xaqiiqa jooy na ko ren jirim yi dootuñu dund tiis wi mel ni ki tey doktooru xol ba fi woon sayxul murabbi bu mag bàyyib Sëriñ Abdou Lahad Souhaïbou maa ni la cey sa mbinda tax ba nu xam luy sunna ak farata say tomba tax ba nu ràññee buumu yiw gi nu ngoy say junja tax ba nu xam buur yàlla xam yonenam tawxid bu set nga nu sax jàngal nu fiq bu doy barkeb sa barke ba noo ngi sàkku barke ci yow baddil nu mucc gu ànd ak xéewal ak bari may barkeb sa sell ga ñaan nan buur bi sellalu xol ak selli jëf selli wax ak selli yéene ba tey barkeb sa maandu ga yal nan maandu lépp lu bon fun aw na aw fa ca des bu ndégg lor wala ay borom bi sotti la yërmaaneeg ngërëm yu du dog bi jaahi ahmaduna kay sipti balla ca ngay quraanu ak xasida yiy jolli fépp di riir yëngal na xol bi waral seex daanu jëll bu rëy jëllam bi yéeme na Baay Seex nee na jërtatee nañ jox ko boolu mbaxal ak ndox mu sedd ne guy nañ jox ko boolu mbaxal ak ndox mu sedd ne guy Habibi boisson La Fraîche Fallou Khouma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaïndé Fatma boutique Délices librairie Xidma Xawdu Business Company Der Épices Fari Industrie mi leen baaxee seen boisson Pëns ak ndoxu waalo Confisen mi leen andil seen biscuit bége ak tàngal bége Sëriñ Seexuna Ñaŋ Karbala Touba Kër Ñaŋ ñoo leen doon may kooru Baay Seex